dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News premier ministre Ousmane Sonko jël na dogalub dakkal lépp luy opération foncière ci fukki site ak benn bii xibaar la réew mi quotidien xëy yeggee ñu joxoñ ca Dakar Mbour ak Ndar yéenekaay bi ne dakkal googa ci diirug ñetti weer lañu ko xayma Descos ci boppam la Ousmane Sonko yëkkati ngir yooya la dogal ñu sàmmonte ak moom lépp jëm ci sàmm suuf si ñu caxat-caxatee séddoo ko point actu ne ñooña ko séddoo nekkoon ci nguur gi fi jóge ñoom la Ousmane Sonko rëbb fi mu ne Sonko traque des dignitaires et proches de l'ancien régime la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk boobaleb journal ne Descos le premier ministre dugal ci yëf yi ngir ñu sàmmonteeg lépp luy dogal ya mu joxe di dakkal opération foncière yi ci ay gox yoo xam ne coowal suufa ko lëmbe jamono ji le Témoin ne mafia foncière bi ci boppam la nguur gu bees gi fas yéenee xeex yéenekaay bi ne loolaa waral premier ministre jël dogalub dakkal lépp luy opération foncière ci fukki zone ak benn yu nekk diggante Ndakaaru Mbuur ak Ndar booba jamono enquête di ñu yeggee li tukkee ci auditu DGP yu diggante 2017 ak 2020 journal bi ne ay mbir yu garaaw a garaaw la boobaleb audit génne taqar ripp nag Diène Farba Sarr ak Seydou Sy Sall yéenekaay bi ne ñooña caxat-caxatee nañu alalu askan wi ci nu ne Cour des comptes mësa goon ca DGP yu booba yéenekaay bi ne ba mu siggee ay irrégularité yu baree bari la fa joxoñ ay opérateurs yi yéenekaay bi ne ameel nañu DGP yu fukki milliards ak ñaar l'évidence naan moom kay bu audit yi jeexee ba ñu jël rapport yi jébbal parquet di procureur yéenekaay bi ne ay nitu Macky Sall yu baree bari danañu dem kaso Macky mooma ndax dafa doon teral ak a fay bor Serigne Bassirou Gueye procureur ba woon ci mbiram Adji Sarr ak taxawaay woom ca am laaj la wu yor wi samp gannaaw bu mu ñu xamalee ni 4109 mètres carrés maanaam ñeenti junni mètres carrés yu teg moom la ñu jox Serigne Bassirou Gueye mooma ca wàqi naan Nimzaat source a naan waaye mbiram suuf diggante Ndakaaru Thiès ak Ndar moom bombe à retardement la mën naa kalaate saa su ne journal ba noppi ca loola yëgal ñu geneen coow gu kalaate muy gu Sabodala Gold Operation yéenekaay bi ne liggéeykat yi nekk ca mindoor bu Sabodala googa ñoo fippu soobu cib gerew gannaaw ba leen këru liggéeyukaay ba lankee fay seeni heure supplémentaire te loola ab déggoo la woon gunu xaatim atum 2016 ñeneen ñu nar a am jafe-jafey liggéey Direct News ne mooy ñi ne woon ci bërëb yi Ousmane Sonko jël dagalub dakkal fa lépp luy opération foncière journal bi ne luy tolloog téeméeri ndaw danañu dem ci chômage ndax ñu ca baree bari ca tabax yene woon ca yooyele gox lañu doon liggéey jàngalekat yi moom naka la ñuy fexe ba gën a ñoŋal seenug liggéey fexe itam ñuy am avancement ci seeni carrière Sud Quotidien ca loola la xëy ne état baa ngay bale yoon ba ngir rentrée scolaire bu dal maanaam atum njàng mii ñu dëgmal bañ a am benn yëngu-yëngal yéenekaay bi ne moo waral Moustapha Guirassy ma ngay def kéemtalaay kàttanam dogal yooyu mu jël jëm ci jàngalekat yi yéenekaay bi ne ñoom ñépp a ngi koy rafetlu waxtu woowa tribune wéy di ñaawlu mbëkk meeg loraange yi muy jur yéenekaay bi ne immigration clandestine bi delluwut ginnaaw tey la wàllu gën a ay journal bi ne ñoom ñépp nag ñay dem la leen di yóbbu mooy fexe am dundin gu gën a mucc ayib yéenekaay bi ne noonu ñuy demee nag gouvernement beeg ñi leen di yóbbu ñépp ci am ay responsabilité l'observateur di joxoñ pression bi tege ci kaw jomaay immigration clandestine booba bokk ci li ko waral waaye itam société civile beeg accident yi niki noonu opposition beeg entreprise yi nekk kiy jafe-jafe journal bi di ko artu ci frustration ak mer gi tàmbalee juddu ci biir askan bi ca booba lépp yéenekaay Youssou Ndour naan Afrique gu bees juddu na te Afrique gii dootul nangu kenn di ko teg yenn yi moom waykat bi ma ngay wax ci immigration jeune leader yi ci Afrique waaye itam bor bi Afrique amee Vox Populi jamono jooja la ñuy yëgal ne Sénégal léegi tey mu tàmbalee jëfandikoo gazam yéenekaay bi ne balay at mee jeex gaz booba danañu ca tàmbalee liggéey journal bi ne gazub Grand Tortue Ahmed Yim di GTA léegi tey ñu tàmbali koo manque yéenekaay booba it yeggee ñu artub FAO jëm ci weñ bi di mouche à viande ci Sénégal journal bi ne xeetu weñ la boo xam ne dañ koy woowee itam mouche de Libye yéenekaay ba ne dafay songu nit ñi di songu it mala yi mën a indi ay gàllankoor Vox Populi di fàttali ni ci atum 2023 baykat yu baree bari juróodoon na leen ay jafe-jafe indi ay yàqu-yàqu yu bari it ci mbay mi ci wàllu mbayum gerte mi ak njaay mi jamono jooja ca Sud Quotidien njiital Sonacos gu bees gaa ngi rëdd yoon gi mu bëgg a jaar ngir production bi ñu dooleelaat ko doole ji nguur di jëfandikoo ngir teg loxo ñu baree bari ci wàllu offense au chef de l'État atteinte à la sûreté de l'État ak terrorisme Walf Quotidien moom lay joxoñ tuddee ko ay loi liberticide yuy dox ci réew mi ba tey Khalifa Sall moom doxinu opposant la fas yéenee dox Les Échos mi nu ko xamal ne Khalifa ngay waxtaan ak partem ngir taxawal coalition bu yaatoo yaatu opposition bi la tànn des te it dana dajale bépp parti bu bëgg a ànd ak moom ak société civile bi waajal élection législative yi Pape Mamay Jokk mu coalition Diomaye président waxtu woowa ca Vox Populi naan chantier bi gën a jàmp fi ni mooy tas assemblée nationale tëggay élection législative fal député yu bees lu jëm ci njiitu réew yeeg seeni payoor Charles Abdou Ciss ma nga cay indi leeral ca l'Indépendant naan Diomaye ak Macky ñoo yem traitement maanaam ñoo yem la ñuy fayeeko Birahim Seck ca boobaleb yéenekaay di yemale
magistrat yi lànk ñu ubbi conseil supérieur de la magistrature dugal ca ñeneen ma nga leen di tegaat ca seenu ànd ca boobaleb journal bi di libération jamono jooja di nu yeggee xibaar ci coowal E-Media gi dox diggante Abdoulaye Sylla ak Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop yéenekaay bi ne parquet mënu saisir sant na sûreté urbaine mu def ca enquête ca plainte ba mu def Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop yéenekaay bi ne Easy Holding bu Abdoulaye Sylla ma ngay joxoñ beneen compte bu ñu ubbi ca turub E-Media rédacteur te ñoo Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop ak Boubacar Diallo moom ko ma ngay tuumaal itam cabinet bi di Gareco commissaire au compte complicité ak défaillance maanaam daa ànd ak ñoom ci seen tëgg wëndeel googa ñu def Mamadou Ibra Kane nag ba ñu ko laajee ca mbir ma la mu wax mooy homme d'affaires bii di Abdoulaye Sylla njiital Ecotara ak xaritam yu bees yi dañoo bëgg a liquider groupe E-Media. Alassane Samba Diop naan moom na indi ay preuve rek yu wane ne ñun li ñu def abus de biens sociaux la fii ak preuve yooyu yaay génn sunu làmb ak ñu yëgal ne Baye Ndiaye mujjee naa taxawal combat bii di Ama Baldé Franc journal bi ne boobaleb combat Pikine Parcelles lay doon source a naan ñu Franc ñi ngi ko fay diggante 45 ba 50 millions ngir mu bëreek Ama Baldé l'observateur ne Alburax gannaaw bi mu tëggee Ama Franc googa tëgg na itam Liss Ndiago Lac Rose Gris Bordeaux itam yéenekaay booba ne noppi na ngir bëreek Zarko ñu jeexal ak tiis wi ñu yéenekaay yu bari yegge muy génnuk àdduna meeru Pikine ba woon Kabiru Mbodj Le Témoin ne Kabiru Mbodj mooma it amoon na taxawaay wu rëy ca parti socialiste journal bi tuddee ko sax akub icône ñu koy jaal ay mbokkam di ko ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko àjjana yéen ñu ngi leen di ñaanal yendoo jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.